ndax mélanine bu ñu fàttali ne ci mandargam dafa am xet gu neex a neex xet googu nag li ko waral bokk ci melokaanam te arôme bi nga xam daf koo am te arôme dafa bokk ci xeetu amines yi yeeg yenn xeetu azote yeeg ñoom seen maanaam lu jëm ci molécule yooyu noonu ci jëm ci ndundat yooyu loolu dafay bokk ci li tax mélanine nit ki bu ko amee day mën a yombal nit ki ci ak baane maanaam ci attirance sexuelle mënees na koo wax noonu wala xet gi nga xam nit ki da koy gindi bi nga xam dafa am mélanine mën naa wute ki nga xam ne amu ko moo tax mélanine dafa bokk ci ay mandargam xet boo nga xam daf koo am loolu dafay bokk ci ay caractéristiques am bi nga xam ni mélanine boobu am na ko waaye it mandarga boobu nga xam ne am na ko daf ci bokk itam ni ki yenn xeetu weñ yi ci maanaam métal alimentaire di xeet weñ yi ndawaan yi wala yu ci mel ni soufre di xeetu weñ googu loolu nga xam ne dafa bokk ci mandarga yi mélanine te moom moo waral mu am xeet googu nga xam ne xeet gu neex la ba mën a baaneloo nit ki maanaam mu am attirance maanaam nit ki yóbbu na attirance sexuelle wala yëg-yëg lay doon daal mën na wax loolu dafa bokk ci mandargay mélanine waaye bokk na itam ci mandargay mélanine muy dafay doon loo xam ni wala ndundat boo xam ni lu mën a dékku tàngoor la te du ndundat boo xam ni lu mën a dékku lu mbir tàng wala keew gi mu nekk lu mu tàng mélanine di substance bu ñuul boobu noonu wala bu bërëng jëm ci ñuul da koy mën a dékku ba ci tàngoor bi bu àggee ba ci 626 degré Celsius maanaam juróomi téeméer rek ñaar fukk ak juróom-benn degré Celsius keew googu lu mu tàng ba àgg foofu mélanine bi ci boppam wala ndundatu mélanine wala caractéristique mélanine wala mandarga mélanine day soppeeku ba des lii di téeméer boo jël juróom fukki yi maanaam 50% ci mandargay mélanine wala ci melokaanu mélanine du dañ dafay des loolu mooy waral ni substance bu ñuul boobu wala mélanine ni mu mel ki nga xam ne daf koo am day mën a dékku lool tàngoor ba lu mu tàng lu ëpp 50% maanaam juróom fukk ci téeméer yooyu jël da koy des ci caractéristique am wala ci melokaanam waaye bokk na ci mandargay mélanine mooy dafa doon ndundat boo xam ni dafa doon ndundat bu dëgër ginnaaw mu tàngee waaye dafa doon ndundat boo xam ne bu dëgër la ba noppi dafa max maanaam dafa doon loo xam lu comme ni ki caoutchouc lay mel wala élastique wala plastique wala élastique sax mënees naa wax ndundat boo xam ne dafa dëgër waaye dafa doon lu mbaq loo xam ne comme ni ki caoutchouc wala élastique loolu nag dafa bokk ci li tax ba ki nga xam ne dafa am mélanine ci deram ak ñoom seen yenn saa day xaw a jafe loolu ngir fajkat bi wala ca raglukaay ba nit war a mën a bënn deram ñoom xam nañ ci dara ñi nga xam ne ñoom ñooy faj nit ki nga xam ne dafa mélanine ci deram day xaw a jafe yenn saay ngir nga mën a jël seringue lu mel ni seringue wala nga xam ne dañ koy bënn ci yaram nit ngir génnee deret wala ngir dugal mbir yenn saay bënn bi day xaw a yéex day jël diir day jël temps loolu nag mélanine bi mu am ci deram ba der bi day doon loo xam ne wala mélanine dafa doon loo xam lu dëgër la te nekk lu élastifié loolu moo waral bën bi xaw a naqaree bënn wala yaram bi xaw a naqaree bënn léegi ki nga xam ne nag moom day xeesal wala ki nga xam ne day leeral wala ki nga xam ne day soppi deram ngir mu am yenn wirgo wala ki nga xam ne day dund boo xam ne day mën a tax mu ñàkk mélanine moom boobu